dal leen ak jàmm daanaka leen rek la yéeni kaay xëyete mooy wàllum tapaate gi ci élection locale yi ku nekk naka di fëgg sa dënn ne yow la ubbil yéeni kaay bi di l'observateur nataalu Soham Wardini xëy fësal ñu xëy di waxtaan ak moom bokk na ci lañu waxtaanee rek mooy wàllum tapaate gi ci ville bu Ndakaaru waaye moom soxna si naka la mu xamle mooy nee na ab pexe lañu ko lalal ngir faat ko ci wàllum politique te loolee népp naka muy nettali suñu naataango yi l'observateur nee na samedi ci 17h lañu ko woo ngir ab candidature bu bees 19h di timis ñu ne ko forclusion ma naka ak a gaaw soxna si naka bañoon mbetteel rek moo taxoon mu teel a fàggu laata muy dem ca expo ba ca Dubaï waaye naka kañu sa duut baaraamu tuuma mooy Khalifa Sall moo tax mu ne moom ak Barthélémy Dias Khalifa Sall daf leen war a déglu moo gën fuufu Les Échos gis ne ab pëccaxoo dëgg naka moo am ci biir coalition Yewwi Askan Wi ci guddi yi naka te buleet Soham Wardini ne ab candidat la ci ville bu Ndakaaru ci jamono ji naka moo raw far wu jar ku nekk ko bëgg fi mu ne nii naka juróom benn candidature ci biir coalition Yewwi Askan Wi ne fëgg nañ seenub dënd Sud Quotidien naka ci wàllum tabaate googee yéenekaay bi ne Soham Wardini naka jëlaat nañu tegam nga tegaat ko waaye Yewwi Askan Wi la ñuy sàkku rek mooy annulation procès verbal jamono jooje naka soxna yi leader yëpp nag tabbu nañu Wardini Walfadjri Quotidien ak mbirum Soham Wardini naka diggante Sonko ak Khalifa Sall naka sadit ya taxaw nañu jodd Wardini ne leen rek lay ragal te mooy ab complot bu rate loolee tax naka Vox Populi ne Khalifa Sall ak Soham Wardini ñoo indi ñol gi ci biir coalition Yewwi Askan jamono jooje moom Khalifa Sall ñu bëri jàpp nañ ne du ab démocrate waaye ab dictateur lay gën a nuru yéenekaay bi naka xëy duñu limal juróom benn candidat yi nga xamante ni moom la waa coalition Yewwi Askan Wi tànn ngir ville bu Ndakaaru Barthélémy Dias taxawu Ndakaaru Abass Fall bu Pastef Aïda Niang bu Bës Ñakk Soxna Maïmouna Diagne Idrissa Diop ak Daouda Gueye bu Pire ca Guédiawaye Golf Sud Aliou Sall la ñu doon laam-laamee naka mujjee na ko def Lat Diop affaire bi yow la kon Lat Diop mooy candidat bu Golf Sud nee na Fatoumata Sall day xaar leen ma rek ma wax leen turu candidat yu bëri ca Grand Yoff Cheikh Bakhoum naka dóor na ab jéego bu yaatoo yaatu ngir dunda laata gox ba ca Koungheul naka mboolee maire naka Mouhamed Dieng la ñu jox bopp critique yéenekaay ak choix cornélien bu Abdoulaye Diouf Sarr naka yéenekaay bi di ko bàkkate naan ko la plus-value d'une candidature ca Dias Mamadou Dione naka jot naa am ab soutien bu am doole bu jógee ca parti socialiste Saint-Louis Ahmed Fall Braya fekk na Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp ab ñaaroo boo xamante ni mën naa sonal lool Mansour Faye ci jamono jooje nag Oumar Gueye moo ngi wane boppam ca kunun L'Info yéenekaay ak inauguration siège bu parti PRP bu Déthié Fall ab bilan bu ñuul kooku naka te salte la jox waa nguur gi Les Échos yéenekaay xëy di fësal ab xibaar bu jëm ci Baye Ciss homme d'affaires boobee nag ci jamono ji nekk ci xat-xat ak wàllum yoon ñetti ci ay otom ak yeneeni moomeel naka daal dinañ koy teg loxo foofee ca Yoff ak yeneeni yoo xamante ni si moom moo ko moom la ko waral naka mooy ab plainte bu tukkee ci waa Grit Nit Computer bu Yaaya Diouf ñoo dal dee xaatim ab plainte jëmale ko ci homme d'affaires boobee di Baye Ciss baar bu doy waare ci yéenekaay bi di Libération wàllum voyage humanitaire naka Brice Deret naka moom la mu doon def rek mooy jàpp ay xale yu jigéen yoo xamante ni seenu loxo jotul seenu gannaaw di leen tëddee di leen violer foofee ca Kër Mbay Fall ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg